bu ñu seetluwaatul àdduna bi ni muy doxee ak ni mu tëddee ak société yi fi nekk ñuy jàmbat seen yàqu ak yàqu jikko yi ak yàqu nekk nii xooluñu ci yan base lañ ko tabax xooluñu ci lu muy dox mais da nga yaakaar ne yow problème bi da nga koy traité rek au niveau des individus noonu nga ko jàppee mooy di waar nit ñi ñuy pour ñu soppi seen jikko noonu rek te jéemuñu fexe xoolaat bu baax a baax li nga xamante ni ci lañ tabax suñu société yi ak di dox di leen ci jëmale boobaa pour ñu régler problème mu jikko dina jafe trop. mu nekk mbir boo xam ne bu xóot la mbir boo xam ne bu laaj xëy na toog def ci jataay la xoolaat ko bu baax mais li ñuy wax mooy li nga xamante ni moom la ñuy dund ci jamono yu mujj yi mooy nit ñi dañ leen a dagg seen digganteeg seen borom li nga xam ne moo waroon jokkaleeg seen borom ñu dagg ko ba jokkaloo googu amatul jël ay mbir def ko seen digganteeg seen borom ba doomu aadama yi loolu indil leen melokaan yu ñaaw yi nga xam ne ñi ngi ci te loolu dafay nekk lu yokk dafay nekk lu jëm ci kanam surtout boo seetloo ni àdduna di doxee li ci njëkk mooy lan moo leen fi indi léegi lan la ñuy jàngal nit ñi li ñu leen di jàngal mooy théorie de l'évolution lañ leen di jàngal mooy jàpp ne doomu aadama amul borom boo xam ne moo ko sàkk indi ko fi waaye ci ay taqaleeg ay yu kenn xamul ci loolu la ak amam juddoo ci loolu la ak amam soqeekoo ñu jàngal loolu nit ñi bañ gëm ko dindi ci ñoom ngëm gu ñu waroon gëm ne ñoom ay mbindeef lañu yàlla sàkk léegi loolu boo ko defee ci nit mën nga wax ne tàmbali yàq jikko mi ngi tàmbalee ci gëmloo nit loolu ba tax du xam yàlla du xam boromam bi ko sàkk léegi bu ko defee léegi lan la indi ci nit ñi li mu indi ci nit ñi mooy gëm ne nature bi moo fi nekk gëm ne matériel moo fi nekk nañ dund comme ay bàyyi ma amul lenn loo xamante ni lu fi nekk la lu ñuy tuddee bakkanu doomu aadama bu muy war di jël di ko suuxat ak di ko sàmm pour mu jëm ci kanam léegi nit ku mel noonu pour nga wax ne kii ku ñuy yar di ko def ci moom ay valeur la dina jafe voilà leneen li ci nekkat mooy dañ xam ne li fi nekkoon ci ay jikkoo kës néew muy yàqute bi tamit am na yu bari yoo xamante ni moo ko jur te lu ay nit jug dox ci di ko xalaatal la nekkul luy am nii rek àdduna dafay dox jikko nit ñi di yàqu mais am na ñoo xamante ni ñooy liggéey ci loolu ndax li ma waxoon sànq ci suufeek doomu aadama bu jikko yi yàqoo bu diine ji yàqoo ñoom loolu dañ koo xam léegi koo xamante ni da ngaa bëgg a not doomu aadama yi bu fekkente ni jikko yu baax valeur yu baax yi diine di def ci ñoom mi ngi ci ñoom nooteel gi du antu nooteel gi du sotti léegi da ngay jéem a fexe dindi loolu ci ñoom nit loo gën a dindi ci moom valeur yu baax jikko yu baax yi waroon nekk ci moom muy nekk nit dina gën a nekk xottu lay doon boo xamante ni benn coquille vide lay doon boo xam ni dafay gën a neex a manipuler dafay gën a neex a not loolu moo tax yàqub jikko yi intérêt wu ay nit la ñoo xam ne dañoo bëgg a not doomu aadama yi jël doomu aadama yi def leen ay jaam loolu la boo ko seetloo ci li ñu tuddee la servitude moderne loolu da ngay gis ne processus la boo xamante ni ay nit ala kulli xaal teg nañ ko ci àdduna bi ci jéem a def la tout ba détruire valeur u doomu aadama yi bu ko defee ay nit yu oyof ñoo fiy nekk yu oyof bopp ñoo fiy nekk yoo xam ne dañuy daw rek ginnaaw seen i bëgg-bëgg ak seen i bànneexi bakkan nit bu ko bànneexu bakkanam jiitalee tënkootul ci ay valeur nit ku mel noonu foowee ko dafa yomb nit ku mel noonu gëmul dara tey boo gisoon benn nit boo xam ne dañ ko jox benn responsabilité ci bërëb bi tey mu fiy liggéey mu toog fa di liggéey mais nit la koo xam ni amul ay valeur moom li ko yitteel rek mooy xaalis bu mu gañe lu mu am wala njariñ bu mu am ci liggéey bi ku mel noonu tey fañ ko sant toogloo ko fa ne ko xoolal liggéey bi saytu ko ñëw corrompre ko ger ko ba def ci liggéey ba loo xam ne waroo ko ci woon def day yomb ci moom parce que nit la koo xam ni du yedd boppam amul ay valeur du xalaataat ci li muy def ndax yàlla na wala yellul mais moom li muy xool mooy 5000 francs bi nga ko jox bu wàccee dina ci mën a régler ay problème am moo tax doomu aadama su ko bànnee xam jiitalee ay jikko ay valeur yi ko war a teg ci yoon nekkul ci moom nit kooku jëfandikoo ko dafay yomb léegi loolu moo tax kon ñu bàyyi xel ne jikko yi ni muy yàqoo nii am na lu bari loo xamante ne ay loxoy nit ñoo ci nekk moo tax bu ñuy wax ci évolution l'évolution des peuples l'évolution des sociétés am na yenn gëstukat yi dañuy wax ne du évolution
waaye dañuy wax ne manipulation la ñuy wax ñoom mooy li ñu tuddee l'ingénierie sociale mooy ne dafa am lu ci bëri loo xamante ni ay nit ñoom ñooy jàpp nit ñi doomu aadama yi surtout masse li ñu tuddee masse populaire bi di leen jagat di leen jëme ci nekkin yi nga xam ne tey ci lañ nekk lu ci bëri ay mbir la yoo xam ne ay nit dañ toog xalaatal ko ut ay yoon yoo xam ne dinañ ci jaarale nit ñi fexe ba àgg fa ak ñoom. léegi ci loolu moo tax bu ñuy wax ci xadis yi ñuy wax nii di wax ci wàllu mujjug jamono ak yonente bi alayhi salatu wasalaam li mu wax ci yàqu jikko yi bu kenn yaakaar ne loolu kon kenn amu ci ay daan wala kenn amu ci responsabilité lu normal la rek phénomène bu normal la buy am àdduna mooy dox lu àdduna di dox dafay tombeek ne jikko yi day yàqu àdduna day dox jikko yi di yàqu naam mais yàqu jikko yi du tere loolu tamit dina amaat ay sabab dina amaat ay cause yoo xamante ne boo ko seetloo da nga gëstu ne loolu mooy jeexital ci jikko nit ñi mu yàqu. Anas ibn Malik benn ci taabiina yi di Zubayr ibn Adi dafa wax ne dañoo ñëwoon ci Anas ibn Malik di ko joytu jafe-jafe yi ñu doon jànkoonteel ak seen buur yi ci jamono Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi mu nekkoon Irak daan rey rek biñ ñëwee ci moom ne ko suñu buur yi de dañ ñoo sonal dañ ñuy fitnaal ak yu mel noonu Anas ibn Malik ne leen isbiru ma min aamin illa walladi baadahu charrun minhu xatta talqaw rabbakum samictuhu min nabiyikum Anas ibn Malik ne leen muñ leen amul benn jamono juy ñëw lu dul ne ba ca topp moo koy gën a yées ba baa ngeen di dajeeg seen borom te loolu ci yonentu bi alayhi salatu wasalam laa ko déggee mu wax ko mooy wane ne kon lu àdduna di dox da ngay gis ne situation bi dafay changé nit ñi seen nekkin dafay changé da ngay gis ne am na lu bari loo xamante ni ci lu baaxoon lu nit ñi xamoon ci ay qualité yu nekkoon ci nit dina dem ba yooyu dafay ruus ci nit ñi yonent bi alayhi salatu wasallam wax na ci ne bokk na ci yi nga xam ne day ruus ci nit ñi ba da nga koy wër di ko jeex pour gis ko ci nit al amaana mooy nekk nit ku wóor nit ku ñu mën a wóolu nit ku wóor koo xam ne ku am ay qualité la nga mën koo wóolu moo xam ci sa diine la wala ci sa alal la mu ne dina dem ba nit bu soxlaa nit ku mu wóolu dañ naan ko demal dëkk diw ñoom de amoon nañ jenn waa joo xam ne kooku ku wóor la maanaam dañ lay mujj di la tegtal nit ku wóor fu mu nekk ñu la koy tegtal pour nga dem ci moom loolu mooy kon léegi dafay mujj nekk ay qualité yoo xam ne yu raar lay doon ci nit ñi ba léegi tamit Anas nettaliwaat ne jële na ci yonente bi alayhi salatu wasalaam muy wax ne inna min ashrati saa wala min ashrati saa an yaqilla al ilmu wa yadhara al jahlu wa yadhara az-zina wa takthura an-nisa wa yaqilla ar-rijal hatta yakuna li 50 imra'atan al-qayyim al-wahid Anas dafa wax ne dégg na yonente bi alayhi salatu wasalaam muy wax ne bokk na ci mandarga bi su penc li muy tekki kon mooy loolu ay phénomène la yuy ñëw di feeñ ànd ak doxu jamono lu àdduna di gën a dox ñuy gën a gis mandarga yooyu lu bisu penc di gën a jege ñuy gën a gis mandarga yooyu mu ne bokk na ci ay mandargaam mooy xam-xam néew xam-xam bi nga xamante ni mooy xam-xamu diine xam yàlla xam-xam bi am njariñ di xam-xam bi nga xamante ni mooy def nit mu nekk ku yëkkatiku par rapport ak yeneen xeet yi fi nekk yépp yeneen espèces yi fi nekk yépp def nit mu taxaw ci rôle bi ko yàlla jox ci xilaafatul ard xam-xam boobu dafay di nekk luy ruus ci nit ñi bu ko defee ak réer daal di tas waxul sax ne xam-xam dafay réer rek dafay wàññeeku rek yam ci mais daf ne xam-xam day wàññeeku ak réer dafay tas loolu feddali la gu muy feddali ak insister bu muy insister ci ñàkk a xam nu muy tasee ci mujjug jamono ak nu muy bëree ci nit ñi nu muy amee doole ci nit ñi ñàkk a xam bu nekkee ci nit ñi moo leen di yóbbu ci lu ne façon ñaawteef boo xalaat rek doomu aadama yi mën nañ cee dem ci seen sababu ñàkk a xam boobu ci li ma doon wax sànq ci li ñuy naxee nit ñi doomu aadama yi tey di yàq seen i jikko di leen jëmale ci loo xam ne day yàq seen bakkan di yàq seenu nite bokk na ci mooy nëbb leen leer googu nga xam ne moo jóge seen boroom di leer gi nga xam ne moom képp moo leen mën a niital pour ñu xam fi ñu war a teg seen tànk dañuy def seen kéemtalaay kàttan ngir gàllankoor doomu aadama yi bañ a jariñu ci xam-xam boobu bu ko defee ak réer bu nekkee ci nit ñi nax yi dafay gën a yomb nax doomu aadama yi dafay gën a yomb mu daal di wax ne wa yadhara al jahl leen li ci des mooy wa yadhara zina wa yakthura zina njaaloo tamit dafay daal di tas mu tudd ñaar yu njëkk muy xam-xam bu wàññeeku ci nit ñi ak réer gu bari tàmbali nag di wax ay ñaawteef yi juddoo ci loolu ñaawteef yi bokk na ci mooy njaaloo tas ci nit ñi yonente bi alayhi salatu wasallam wax na ci xadis bi nekk ci musnad ibn abi asim ba wax ne
dinañ dem ci mujj jamono ba nit dafay dajeeg as ndaw as soxna su jigéen daldi koy jàpp ñu nekk ci mbedd mi ñoom ñaar di njaaloo nee na ki gën a baax ci nit ñi bu leen fa rombee danaan boo ko nëbboon ci ginnaaw garab gi de moo doon tane nee na keroog kooku mooy ki gën a baax ci nit ñi xadis bu wér bu nekk ci musnad ibn abi asim mooy ki tane ci nit ñi mooy koo xam ni njaaloo bi ñuy njaaloo ci mbedd mi terew leen ko de waaye moom dafay wax rek ne bu ñu làqatu woon moo doon tane bu ñu làqatu woon maanaam kooku moo tane ci nit ñi pour wan la yàqute gi fi mu jëm te loolu dem nañ ba bu dee yenn dëkk yi la ci àdduna bi tey du ma wax ay dëkk daanaka àgg nañ foofu nit ñi dañuy nekk ci bu ñuy def ay yenn concert public yi nit ñi dañuy nekk ci mbedd mi di njaaloo seen yenn carnaval yi ngay dégg carnaval comme carnaval bi nekk Brésil nit ñi dañuy summeeku ci mbedd mi mel ne ay mbaam ak ay golo ci mbedd mi akramakumullah boobu naka noonu tamit seen yenn nu mu tuddati sax yenn plage yi nga xam ne dañ fay dem moo xam ay concert lañ fay def ak lu ñu fay mën a def surtout seen concert yi ñuy def ci wàllu musique seen techno yooyu musique techno yooyu nga xam ne dañ koy booleeg di utiliser ay drogue yu mel ne ay LSD dañuy nekk di njaaloo ci mbedd mi te loolu amul kenn ku muy choqué wala muy déranger kenn am na benn dëkk bu nekk Mexique boo xamante ni at bu jot étudiants américains yi fa la ñuy dem dafa passé lu mat 8 jours lañ fay passé ci seeni vacances njaaloo bi foo ko takk weesu na ko maanaam dafa dem ba léegi yooyu noonu nga xamante ni xëy na ñun ñu koy gis ci télé yi wala di ko dégg mën na xëy na xaw ñoo sori tuuti ci gis-gis mais bu ñu xoolee suñu société yi roy bi muy roy ñooñu ak daw bi muy daw ci seen ginnaaw bul jomb mukk wala bul jombal mukk xëy benn bis ñun itam ñu àgg ci degré yooyu àgg ci niveau yooyu xëy na am na ci yenn bërëb yoo xam ne jege nañ ko mais fa lañ jëm mooy dem ba ñaawteef yooyu nga xam ne nit ki même bu xamul woon diine même bu gëmul yàlla sax xam na ni lu ñaaw la ay doomu aadama di def yooyu ci kanamu nit ñi nit xam na ko ci rek fitra bi ko yàlla defal mais dafay dem ba dañuy yàq loolu ba yàqu bi àgg foo xam ne nit ki dootul choqué wu ci di gis xeetu ñaawteef yooyu ci mbedd mi ñu koy def te ñu ngi ciy jëm parce que bu njëkkoon boo musaan gis jigéen mu génn ci mbedd mi sol yenn yi dalay choqué dalay heurté mais léegi daanaka du problème parce que kasratul misaas tufqidul ihsaas buñ la dee wokk bu yàggee dafay dem ba buñ la wokkee dootoo ko yëg ndax da nga koy miin seeram da koy miin léegi loolu àgg nañ ci dem na ba ñaawtee fi ak mbonte yi ak genn col gu bon gi nit ñi miin nañ ko léegi ba nekkatul luy choqué kenn dootul problème loolu nag niveau par niveau la jigéen ñi bi ñu fi commencé di sol ay tubay ay jean lañ daan sol ay jean Levi-Strauss 501 yooyu fi xewoon yooyu tey ay mbabal 15 la ci ñun tey boo ko fi solee jigéen ñi soxna soo ko fi mayoon ne ko sol ko du ko sol jamono yooyu bi ñu koy commencé di sol fii muy xew neexul woon ñu bari ndax tuba yi ñu daan sol xamoon nañ ne xëy na nekkul lu baax nekkul col gu yiw waaye loolu tey boo ko comparé ak li ñuy dund tey ci diggante bi nga xamante ni nga koy natt bariwul daanaka ay 20 ans 25 ans wala yu mel noonu loolu yëpp li muy wane rek mooy dox la boo xam ne dox bu gaaw la boo xam ne fi ñuy toll tey bul yaakaar ni fi lañ yamuñu fi jaaruwaay la bu dee ñaaw na ci yow ba nga yaakaar ni mënuñu ko weesu xamal ne dinañ ko weesu man maa la ko wax mu daal di wax ne jigéen ñi itam dañuy bari góor ñi dañuy néew dem ba boo doon xool proportion bi góor ñi ak jigéen ñi ci société yi da nga naan benn góor 50 jigéen am na sax ci benn riwaaye doonte xadis bi xaw na ñàkk a wér daf ne jigéen dina romb góor mu jàpp ko téye ko ne kii de mës na am góor gu mu nekkaloon maanaam ci dundam mës na am ku góor ku mu mës a nekkal mu mel ne comme bariwaayu jigéen ñi dafay ëpp trop góor ñi loolu tamit dafay jëm ci li ñu tuddee benn phénomène boo xam mooy la féminisation de la société de nos sociétés modernes mooy tendance bi am léegi ci di yar suñu société yi di ko jël di leen jigéenal di leen yaru jigéen Occident loolu moo fa nekk ci li ñuy théoriser ci wàllu yar ak ni ñuy wax ci wàllu égalité bu ñuy wax ci góor ak jigéen mais égalité bi boo ko seetloo yépp li muy indi lan la mooy dañuy wan jigéen ñi ne leen góor ñi dañ leen a not waroo leen fay nekk di nangul góor ñi waroo leen fay nekk di ñàkk fayda parce que góor warul yilif jigéen pour fippaloo ndaw si ci góor fippaloo jigéen ci góor loolu yépp pour lan la pour nax jigéen ba rôle bi nga xam ne moom la doon taxawee ci société bi mu bàyyi ko yaakaar ni moom tamit dafa war a mel comme góor bu ko defee ñoom ñaar ñu bokk li ñuy def alors que maandu ci diggante góor ak jigéen tekkiwul ne da nga leen di yemale ñu bokk li ñuy def bokk ni ñu mel ndax bokkuñu ni ñu mel bokkuñu li ñu mën
kon li ñu war a def ci société bi ñoom ñaar kenn ku ci nekk mën nga ko bañ a bokkale ak sa morom dañuy mottalante ñoom ñaar mais léegi nag yamale gi liñ ko defee ci bopp jigéen ñi mooy da ngeen di mel comme góor ñi léegi loolu bi nga xamante ni am na lu bari lu mu yàq ci suñu société yi yàq kër yi ndax jigéen ñi toog bañ fa doon toog ak lañ fa doon taxawee lu ci bari fexe nañ ba jële leen ci léegi loolu bu ko defee mu juraat beneen tooki ak keneen feebar boo xamante ne bu naqaree lijjanti lay doon mais li ci gën a doyaat waar mooy yar bi ñuy yar xale yi góor yi yarub jigéen di leen jigéenal xale yu góor yi di am tendance day jël di wax comme jigéen di def comme di defe comme jigéen di solo comme jigéen keroog benn xale daf ma ci interpellé ne ma dafay wax ak benn moroomu góor am mu naan ko yow da ngaa jongoma nee na mu mer may laajte ñu ne ma loolu terme bu bees bu xew la di wax ak góor naan ko da ngaa jongama ñu ne xaw ma benn waykat fii ci seen ñi ñuy toppandoo fii ñoom moom mooy wax loolu moo ko siiwal léegi fan lañ jëm léegi yooyu yar xale yi comme ay jigéen ñuy solu ci mbedd mi boo jiitleeg ñoom ñuy dox da ngay am léeg-léeg sa problème ci xam ki nga jiitleel ndax góor la wala jigéen la ci jëf jéeg wax jéeg yu ci bari da ngay seetlu ci ñoom ak jigéen la ciy nekk léegi jigéen a googu bu nekkee ci góor ñi virilité bi war a nekk ci góor ñi nekkatul ci ñoom kon bul jaaxle même bu fekkee ji góor ñi ngi fi ñi ci góore ci ñoom bëreetuñu góor ñi ngi fi ñi ci góore ci ñoom bëreetuñu loolu mooy feeñ boo xoolee fu mel ne dëkk yi nga xamante ne ñoom yi àgg nañ fenn fi ci yàqute non seulement ci nombre ci quantité jigéen ñi ñoo ëpp góor ñi waaye boo xoolee góor ñi tamit ñi ci yittewoo jigéen ci ñoom bëreetuñu moo tax li yonente bi alayhi salaam wax foofu ne juróom fukki jigéen benn góor loolu daanaka ñu ngi koy dund ndax benn góor bu góore ngay wax bul ne benn góor rek ci mbind ndax nekk góor ci mbind te góorewul kooku bokkatul mën nga koo génne voilà léegi loolu moom mooy feeñ ci fu mel ne Occident suñu réew yi tamit boo xoolee ci loolu lañ jëm te loolu lu muy gën di dem mooy déséquilibre boobu am ci suñu société yi lu muy gën di tas problème di gën a bari muy gën a jafe ndax jigéen fitna la ci góor kon seenu bariwaay day gën a yokk ay fitna ci góor ñi dafay gën a yokk seeni fitna ci góor ñi ndax li yonente bi alayhi salaam waxoon mooy inna awwala fitnatin kanat inna awwala fitnati bani israila kanat fi nisa fitna bi njëkk ci fitna wu banu israil mi ngi tàmbalee ci jigéen li mu waxoon mooy fattaqu dunya wattaqu nisa beneen bi ci desaat tamit mooy xadiisi abi mas'ud xadiisi abi mas'ud al badri daf ne yonente bi alayhi salaam daf ne inna mimma daraka annaasu min kalaami nubuwati al ula ida lam tastaxi fasna ma chita dafa wax ne nit ñi ci li nga xamante ni dab na leen ci loo xamante ni yàlla joxoon na ko yonent yi ci xam-xam bu njëkkoon ñu koy jàngal nit ñi di leen ko wax mu dem ba nekk lu dab nit ñi di ko dund mooy nit ki boo demee ba amatoo looy rus jombaloo def dara donte loolu ñaari tekkin la ko borom xam mi tekki benn bi mooy boo rusul defal boo rusul deful mooy bu fekkee mbir la moo xam ne waroo caa rus lu baax la amoo loo ciy rus kon defal loolu tekkin la mais tekkin bi gën a jege te gën a siiw mooy nit ki bu demee ba jikko bi nga xam ne mooy kersa nekkatul ci moom te yonente bi alayhi salatu wasallam li mu waxoon mooy inna al xayaa la yati illa bi xayr ndax dafa romboon kenn mu yedd rakkam naan ko da ngaa bëri kersa yonente bi alayhi salaam ne ko bàyyi ko ndax kersa du indi lu dul yiw kersa yiw rek lay indi léegi kersa googu moo dem ba nekk jikko boo xam ne dafa mel ne lu baaxatul ni ñuy yaree léegi suñu nit ñi yar bu bees bi mooy dañuy yar nit ñi ci ñàkk kersa ci dindi ci ñoom kersa ci def leen ñu am fit gi li ñu koy tuddee mooy décomplexé la ñuy wax branché la ñuy wax dañ naan société la classe décomplexée la ñuy wax dañuy wax naan ñii nii ci société bi ñoom ay nit lañ ñoo xam dañoo décomplexé mooy dépassé nañ yenn yi buñ koy def dootuñ ci rus amuñ luñ ciy rus ay jigéen ak jigéen nekk ensemble di bëggante di séq li ñuy séq loolu ñoom décomplexé la ñuy wax ne dañ koo def gis nga léegi jox la fit ci lu bon dañ la koy jox comme qualité bu baax li seytaane waxoon Adama mooy lan lay waxoon hal adullukum ala shajaratil xuldi wa mulkin laa yabla mooy bu mu leen di tegtal di leen nax ci li nga xamante ne mooy yàlla la daf koo soppil tur jox ko tur boo xam ne tur bu rafet la moo tax yàlla ne fa dallaahuma bi gurur mooy seytaane chaque fois noonu lay def
day ñëw fekk lu ñaaw mu tuddee ko jox ko cuub boo xam ne cuub bu rafet la jox ko tur boo xam ne tur bu rafet la voilà boo fi nekk di wax ay valeur ñu ne loolu ay cliché la ay stéréotype la yoo xamante ni yooyu daal mooy yu nit ñi di jàpp seen i xel yaakaar ne mbir mi nii la war a demee mais amul lenn lu ko imposer nit ñi amul lenn lu ko imposer nit ñi dañu war a bàyyi nit ñu décomplexé waaw def liñ bëgg a def daal def liñ bëgg a def même ci wàllu sexualité léegi théorie bi nga xam ne moom la ñuy théoriser ci àdduna bi mooy li ñuy wax sexe boo xamante ni bu biologique la ak boo xam ne bu social la ak boo xamante ni bu psychologique la ñoom dañuy wax ne doomu aadama ñett yooyu moo mën a am ci moom mu ne góor la ndax moom dafa juddu yor jëmmu góor wala daf ne góor la ndax société bi góor la ko jàppee wala moom góor la ndax moom ci biir boppam góor la jàppee boppam léegi li ñuy théoriser ci Occident tey di ci yar nit ñi mooy bi ngay jàpp sa bopp boobu mooy bi nekk